xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maître Moussa Diop yaa ko politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit daal di bokk ci avocat Abdou Nguer yi yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne buñ jàppul kii di Azoura Fall daal di koy tëj ci kaso bi kon ci saa si lañ war a daal di bàyyi client bii di Abdou Nguer si li ni mel kii di Maître Moussa Diop ne lu leer ba am moom mooy que ne kullu sénégalais gis na vidéo bi nga xam ne kii di Azoura Fall daal dina koy amal yëkkati ay kàddu yu ñaaw ay saaga ndey daal di koy jëmale ci ancien président de la république bii di président Macky Sall waaye tamit daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne moom la président Macky Sall di daan liggéeyal ci réew mii di Sénégal mais si li ni mel nag lu war procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye moom mooy mu daal di autosaisiru ñu daal di teg loxo kookee di Azoura Fall jëmale ko ci kàddu yooyu mu yëkkati daal di koy jëmale ci ancien président de la république bii di président Macky Sall ak ay jege ñaaleem ne li ni mel bu ko procureur de la république amalut ci réewu Sénégal ne kon lenn rek lay daal di tekki te moom mooy que ne léegi ci réewu Sénégal ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye justice à deux vitesses lañ fi daal di amal ndax ne kon li ni mel lu muy firndee rek moom mooy que ne képp ku ànd ak parti au pouvoir bu la neexee nga daal di génn daal di saaga autorité bu la daal di neex te lenn du la ci daal di fekk waaye nag boo àndul ak parti au pouvoir même booy àddu ci place publique bi di wax kàddu yoo xam ne arrangé wul nguur gi comme client boobee di Abdou Nguer dañ lay daal di jàpp daal di lay tëj ci kaso bi nee nag li ni mel du dëgg du yoon donc lu war procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye moom mooy mu daal di autosaisiru daal di oolu kookee di Azoura Fall te ñu daal di koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi jëmale ko ci kàddu yu ñaaw yooyee mu yëkkati daal di koy jëmale ci ancien président de la république bii di président Macky Sall. waaye nag ba tey si li ni mel lu mot a jàpp rek moom mooy que ne càkkuteefu Maître Moussa Diop boobee procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye mujj na ko daal di amal ndax daal di nañuy convoqué kookee di Azoura Fall ci kanam yoonu réewu Sénégal ngir mu daal di ñëw daal di layoo ci kàddu yu ñaaw yooyee mu yëkkati daal di koy jëmale ci président Macky Sall ak ñi mu daan àndal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.